mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee yooyu ñuy suivre tey dañuy fii ci école de lutte Balla Gaye ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall muy def point de presse gannaaw ba Guine bu Yoff defee li nga xamante ne moom mooy open press ñu war a bëre le 21 janvier ci diggante PABC Events moom moo tëgg lool muy Prince mu tolleeg samedi incha allah tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb bu mu jëm dañ koy bàyyi nag mu nuyoo après ñu dugg ci question yi maa ngi lay nuyu Thiat. waaw maa lay fay di nuyu ñi fi teew ñëpp muy ñuy téye micro bi ak ñuy téye caméra bi yëpp di nuyu sama waa équipe bu baax a baax di ko teg suñu loxo coach suñu lépp muy Lamine Faye di nuyuwaale sama coach box muy Mor sama grand yi ay ñoom Aziz Isabala ñoom Youssou Ndour Gakou 2 ñaas suñu papa Mbës di nuyu waa Guédiawaye yëpp di nuyu waa Waalo bu baax a baax a baax amul seen fay di nuyu waa Fouta waa Guinée di nuyu waa Casamance waa Gambie maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Thiatou Daouda Fall Guine bu Yoff nga jëm ci combat boo xamante ni 2023 bi mooy sa première sortie nga fas yéene jàmmarloo Guine bu Yoff sa combat ak Guine bu Yoff choix la yaa war a bëri ak moom ndax gis nañu dafee duggaat fi. waaw daa ma la nga xamante ni jël nañ ko gënal nañu gënaluñu parce que bu ñu demee bay bëre moom ñàkk adversaire moo ñu boole ak moom wax dëgg yàlla mais teguñu woon suñu bët sax si moom mais tamit làmb daf ñoo boole parce que mi ngi si yoonam maa ngi sama yoon ba ñu croisé kon yoon la ñu bëre man ak moom. ñàkk adversaire c'est-à-dire da nga jàpp ni yow yaa raw Guine bu Yoff. non pas man maa raw mais bëggoon nañ ñu gënal bëggoon nañ ñu gën loolu quoi franchement. ok waaw dox nañ suñu combat ak ay plus de 12 mbër mais dañoo bañ mais amuñu choix moo tax ñu bëre ak moom di ñaan yàlla may nañ suñu ndam. ñu gis ne dafa duggoon fii bëre ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla la bëreel après mu ñëwaat est-ce que loolu noonu yaa ngi ciy bàyyi xel. waaw di bëggee sama ay grand sax laa wax Diak ak maam Modé ak waa équipe bu Diak confection bi yëpp waaw ñëw na bëre Fils de Balla génn yaakaaroon na ni Fils de Balla daa bàyyi mu sedd mais Fils de Balla daa ñëw ba arrêté Dial Mbaye lokkal ma fa caab bi incha allah damay ñëw rek lonk rek jubal ak moom esat jàpp ko daan ko incha allah. yaakaar nga ni combat bi dina yomb. préparé nañ combat bu gaaw préparé combat bu yéex. waaw lépp lu mu andi rek dina fekk lu gën a pire loolu. xam nga Guine bu Yoff. xam naa ko kay xam naa ko. noo ko xamee xamul làmb wala waaw wax dëgg yàlla mais bu dul làmb moom xamuluma ko dara. loo wax ci moom leneen lu dul làmb wax mu dëgg. lan mooy point fort am. xaw ma point fort am de façon daal maa ngi si entraînement yi préparé naa lépp. te incha allah yàlla ñu may ndam. ñu dégg ko mu ne adversaire yi mu bëreel ak yow yi nga bëreel du benn loolu lan nga ciy tontu. ñan la bëreel ak man ñi ma bëreel duñ benn. moom bëreel ay ñoom Tonnerre 2. bëreel ay ñoom Bulldozer et tout nga naa maa nañ. Tonnerre 2 ñi ngi fi lim de Tonnerre 2 la fi daan. nga ne. ñi ngi fi lim Tonnerre 2 rek la ci daan de. kese. Tonnerre 2 kese. ñi nga fi lim de moom la fi daan. bëreewut ak Bulldozer. Bulldozer ko daan ak kan. est-ce que jàpp ne adversaire yi mu gën a bëreel ñoom ñoo gën a puissant que Thiatou Daouda Fall. mosuma bëree ku ma tollal âge mosul am ñooy bëreel ñëpp dañ naan ci la te yàlla daf ñuy suturaal di ñaan yàlla suturaal ñu ci làmb ji. acca makan dégg nga ma ne bis bi ngay jëm Guédiawaye dañ ko soxla. waaw ndax Guédiawaye ndam gëj na fi victoire maanaam yëkkati loxo Guédiawaye gëj na fi. non lan ngay wax ci bis bi nga jëm. na la fi géejee. ci Balla Gaye 2 ba léegi de Guédiawaye mooy loolu. waaw da nga naan Balla Gaye daan na. waaw di ko ñaanal yàlla bu baax a baax. moom marle ñëw mag si suñ grand la suñ lépp la. di ko ñaanal bu baax a baax xam nga mu jugaat nekkaat ci affaire yi xam nga làmb mi ci kanamam tollagul fu muy bàyyee bëre. di ñaanal mbër yu mag yi nekk biir Guédiawaye yëpp yal na yàlla defal teraanga xam nga bàyyi leen fi ñu continuer seen carrière waaw avec bonheur quoi beauté te di ñaan bu baax a baax yàlla may ma ndam di tàllal sama loxo waa Guédiawaye yëpp pour yàlla may ma ndam ñu ñaanal bu baax a baax yàlla may ndam ci combat bi yàlla nañu yàlla may ndam ci combat bi
yàlla nga yàlla may ndam ci combat bi. yaa ngi sóoraale xeex. entraîné naa bëre kese entraîné xeex kese entraîné bëre xeex entraîné xeex ak bëre waaw. xalaat nga dóor mu daanu am ci combat bi. lu ne xaj na si entraîné nañ lépp waaw. aja naar chaque keroog dañoo dem Yoff Gine yóbbante ñu ci yow. léegi boo demee ngeen laajal ma ko ba xam pare na pour xeex ak man 10 minutes ñu doog a bëri yeneen 10 minutes est-ce que Thiat pare na pour xeex ak Gine Yoff 10 minutes. est-ce que nekkul yow yaa ko proposé woon loolu. laaj naa ko daal mu ne boo demee laajal ma ko. parce que ba nga demee da nga ni man maa ko wax dañuy bëri 10 minutes pare naa lépp de moom lu mu andi rek dina fekk lu ko pur. pare nga pour xeex ak moom 10 minutes. déggoo ma xanaa moom 10 lay wax man pare naa pour xeex 30 minutes waaw. am naa modèle bu ne maa ngi Fils de Balla maa ngi Gakou 2 maa ngi Youssou Ndour su ma ragalee dañ ma war a rey maa ngi Diaw 2 Balla Gaye fi la ne amul lu may ragal doo mbër laa de rakku mbër laa musuma ko bàkkoo nag su ma demee bay ragal dama war a teg sama ngem waaw. aja mais dayo combat bi Thiat xam na ko. bu baax a baax moo tax sax suñu fës suñu génn jafe waaw di si jégaluwaat yooyu ñëpp nekkul lu mu fuy nekkul dara mais làmb ne ak lu mu laaj dama am kilifa dafa am lu ñu ma santoon ma ne ci amaana tey la ko yàlla dogaloon yéen ñëpp maa ngi tub bu baax a baax di jégalu. Thiat bu ñu ñëwee si li nga xamante ne moom mooy sa combat ak Gine ñu gis ne da nga jóge ci ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour ñu waxoon ne sa combat ak Youssou Ndour dafa diis tey ngay bëre Gine bu Yoff polémique yi bien vrai que moo jiit si làmb mais dañ ne ci cadre bëre le fait que ñu jox la favori ci cadre bëre yaa Gine bu Yoff. kan ngeen jox favori. ah yow lañ jox favori ci. kan moo ko joxe. su jiwul man bëgguma favori de man outsider toujours loolu laa bëgg. waaw tokaar quoi. parce que ñun ñooy uti. à chaque fois dañu waruñu sóoraale bu ñu sóoraalee du baax si ñun. te ñun waruñu naagu benn yoon. liy topp suñu ginnaaw bëri na lool. te du waruñu liggéey ba fii di koy yàq. xam nga parce que ñi ñuy jàppale bëri na de ku ci mel ni Thierno Loum depuis États-Unis Pathé Cissé Aliou Lo borom Sontrio maa ngi koy bëgg bu baax a baax Waly Baye Fall Jamil borom Nourou la maa ngi koy siyaar bu baax a baax suñ papa suñ lépp muy père Abdoulah teg na ma coono yu métti sall kon du yoon mooy ñëw fii di ko yàq. aca dinañ ñëw ci sant ak gërëm boobu noonu dañuy gis ni à chaque fois sa adversaire da nga ne yow adversaire du la diriger Gine bu Yoff ñu gis ko ni mi ngi ci keppaaru Thiatou Yoff nag koo gis macha allah day bëre day xeex ci keppaaru Modja tamit pareillement est-ce que tey lan lañ mën a xaar si Thiat ci combat bi. man am naa Balla Gaye bu ma waxal beneen mbër ragaluma kenn li ma wax fii rek laay delloowaat pare naa bëre kese. pare xeex kese pare bëre xeex pare xeex ak bëre moom lu mu andi rek dina fekk lu ko pire. buñ dee mbapat. ah déggoo ma ku pare bëre kese kay bare na lépp. Thiat Daouda Fall ñu bari nee nañ day maye de. ndax gis nañu combat ma kaw bu dee ba xam yaa ngi sóoraale tànk yi maye bi ngay maye ci tànk yi. boobu sama yaram daa amoon lu bëre lu mu mën a maye léegi amatul lu mu mën a maye. lépp jeex na. te bu ñëwee samp jaar amatul lu may maye sama yaram. bu ñëwee xeex. déggoo ma xanaa kaa ñu xeex est-ce que pare nga pour xeex. am naa modèle bépp fii. mais Thiat xam nga nag lan mooy sa problème à chaque fois ñun am naa modèle bi ñun dañ cee sonn amakat yu dégg nga Fils de Balla mais tey est-ce que tey bu ñëwee na la ndax gis nañu Gine bu Yoff neen li nga yaakaar nag amul de neen li nga yaakaar amul de. wala moom lu mu yaakaar. nee na yow daal li nga yaakaar amul. moom moo am lu muy maan ci man mais man am lu may maan ci moom. mais Gine bu Yoff doo gént Gine bu Yoff yow. non du ma ko gént moom moo may maan moom mooy tëdd xelam di ne ci man man ba ma jëlee avance am laa pare ci moom maa ngi liggéey. te entraîné moom pour moom franchement. mais moom neen dafa yaakaar ni yow da nga yaakaar ni yow combat bi dafa yomb moom mi ngi tëdd di nelaw te or que ni say xalaat mi ngi lay nax. naa ko xamal ñaare waxoon naa ko signature bu jàppee ni moo ëpp doole mi ngi nax boppam. wax dëgg. bu jàppee ni moo gën a daj coono aussi mi ngi nax boppam. waaw. foo teg loolu. ñi may sëgal comme ci sëgal du am benn du for. mënul for sax billaahi. ñi may sëgal ñoo ko ëpp doole fuuf. da nga ko jàppal temps. da ko jàppal temps sañoo ko ko jàppal temps non kii daal sañoo jàppal Gine bu Yoff temps. en tout cas daal da koy jàppal temps nii laa koy wax rek. 2 minutes. waaye nii rek. 2 minutes. nii 2 heures de temps. te man. 2 heures de temps waaw 2 heures de temps. nii daal point. 2 heures de temps da ngay bëre moom 2 heures de temps. dama ciy def code nii rek. 2 secondes. 2 secondes. nii daal point. mais Thiat moom kan la daan ragal. 22 minutes. tay da ngaa ragal Gine bu Yoff. tay da ngaa changé version ci diggante bi. loo wax ju loolu de man daa am samay supporter lu ñu ma proposé te man loolu arrangé lan lañ la proposé. ñoom dañoo bëgg ma cons laamu ci parce que ñoom nee nañ mosuñu cons laamu. ok ñoom nee nañ naa leen consal laamu ji. mais Gine day cons. waaw ci moom lay dépendre ci moom lay dépendre. si yow yaay dirigé. Gine ci yow lay dépendre. kuy dirigé yéen góor ñaar du ragal jëflante kii su ma dirigé laamu ji duñ ko cons. mais boo amoon loo koy yóbbante mu ngi lay xool loo koy wax Thiat. mooy li ma ko wax sànq rek bu jàppee ne moo ëpp doole mi ngi nax boppam. bu jàppee ne moo ëpp bëre mi ngi nax boppam
na bàyyi di toog seen kër googu ñu wër ko doo xel ataay man booy maa ko mën. Gindi liggéey nga naan xel ataay na moom gindee lu mu liggéey dool parce que man ñaanu ma yàlla di daan mbër ñu naan entraîné wul wax dëgg yàlla man moom dama bëgg su may daan ma daan mbër bu pare. mbër bu coriace. noo gisee état bi état ban. état gin ah non franchement xool moo état am de. ok waaw parce que man li ma seetaan ba muy wax la quoi xooluma feccam xooluma daraam. wax dëgg yàlla. mais Bara Mbaye dund yaa ngi koy dund ak moom de. non loolu moom yëfam la. mais yow yaa ngi koy dund ndax yow yaa ngi sóoraale Bara Mbaye bi. waaw Bara Mbaye bi moom yëfam la kay faa mu sóoraale ko Bara Mbaye bokkata ñi nga daan bëreel ak gin bu Yoff ban différence la am. non lamb ne da ngay teg pas parce que bu fekkee damay xool ci ñi ma doon bëreel rek kon damay juum quoi parce que mu mujjee bëreel moo gën dis fuuf du ma xool foofu damay xool tout le temps que ni lamb ji may bëre moo gën a métti lamb ji ma doon bëre waaw te loolu laa def sama bopp quoi. ñu gis état bi Thiat daan indi ak état bi am na différence Thiat gars yi ñi ngi naan protéine la wala entraînement bu bari la lan la yaa ngi ne préparé woo pour Gine bu Yoff kese mais état de forme bi. waaw mooy li ma la wax rek préparé wu ma pour Gine bu Yoff kese damay préparé pour saison bi ak ñoo war a affronter yi nga xamante ne laaj na maa di doole ju bëri waaw loolu. acca les gars. tey ñu gis benn mobilisation boo xamante ni par rapport ak sa yeneen i combat yi gis nañ ni am na ay ASC yu la wër tamit ñu gis ne dañoo bokk ci combat bi Gine bu Yoff wala da ngay natt sa bopp wala làmb ji léegi ci côté mobilisation bi ndax gis nañ ni ko mobilisé wul doom combat ci côté boobu moo tax wala lan la lu xew gis nañ beneen mobilisation. mooy li ma la wax rek liggéey woo pour Gine bu Yoff wax dëgg yàlla waaw mooy profité di nuyu waa ASC yëpp di leen woo tamit ci làmb ji bu baax a baax ku su mel ne waa ASC Manko ASC Gueule Tapée 2 waa Jàppo waa Fiñu xam nga waa Sanc bi waa Daaru ñëpp maa leen di woo mafia aljana bi bu Daaru bi yëpp sama seexu yàlla yi nag xam nga sonn nañ ci làmb ji trop nelawatun yandalawatun Ousseynou ak Assane xam nga Tafa Diané Moussa Kalamu sama papa suma lépp dev di ñaanal Daouda Fall numéro 2 yàlla may ko ndam ci combat bi mu jëm yaa Thiat promoteur bi nekk xale Prince di koy ñaanal yàlla mu wér ak jàmm ak salaam lan ban message nga koy joxe ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan à travers promoteur bi nga xamante ne moo ko tëgg xaw a tawat. non di wax ñu bàyyi di gaaw a wax Sénégal nañ bàyyi di gaaw a wax parce que man promoteur yi ma contacté bëri nañ lool ñu bëri ñu ngi jàppoon ni laamu ju di am man dem naa ba ñi may jàppale ñëpp dañ téewoon seen loxo parce que ay kilifa ñoo leen di woon yeneen laamu ju do am maanaam Sénégal war nañ bàyyi dégg tëll rek ni damm na Prince mi ngi ci jàmm nañ ko ñaanal mu gën a xama gën a taw féexe léppam yokk ci barke Seydina Mohamed sànq rek woo na ma téléphone ku baax la man mosuma woon xol bi nga xam te ne xamal leneen la lu baax la dund ak man dama ko koy seedeel barke Seydina Mohamed Sénégal leen rek laa leen ñaan nañ bàyyi di gaaw a wax xam nga Prince macha allah mi ngi si jàmmam nit ki bu mu def dara rek ñu bëgg ko juge si loolu noonu amaana tamit man mën naa wax bi nga xam te ne ànduma ak sama sago buñ xool ma wax dara ànduma ak sama sago rek ñu bëgg mu juge si loolu noonu nañ xalaat démul nag ba ma ànd ak sama sago nu ma doon waxee xam nga loolu rek laa leen di ñaan loo wax say supporter den wax ñu waaj bu baax a baax lu ñu waaj doyul xam nga lu ñu waaj doyul di woo kañ yi xam nga borom Touba Daaru dox ma di ko woo bu baax a baax si laam di ko wax mu jàpp ci waaw moom macha allah ñi muy jàppale xam nga mooy loolu noonu Père Diaw maa ngi koy woo bu baax a baax suñ papa la suñ lépp Cheikh Sow tous les temps suñ papa Mama Fall maa ngi koy woo ci lamb ji suñ papa Lamine Faye maa ngi koy waat bu baax a baax Lamine Faye xam nga sama papa suma lépp lees xam nga maa ngay woo borom mooy inter aussi tamit maa ngay woo sama papa Samba Ndour maa ngay woo bu baax a baax Omar Pall Wuri xam nga Ndiaga Balla Gaye mi ngi sonn ci lamb ji di ko tàllal loxo bu baax a baax di wax sama fans club ñu gën a mobiliser sama pro yëpp maa leen di woo Pathé Cissé jëndal na ma bolog yu bëri macha allah li ma jënd ci bolog nit mosuma ko jënd ci àdduna maa ngi koy sant bu baax a baax aw ma fayam Pathé Cissé wax naa la ko ñetti yoon am na lu ma la waxoon te dinaa la ko defal incha allah maa yow loolu lañ signé Aliou Lo borom Sontrio maa ngi koy tàllal loxo bu baax a baax waa Ndar yëpp maa leen di woo ci laamu ji waa Cekkeen xam nga waa Waalo waa Kër Momar Sarr waa Ndimbu Pël Góolam Caareen Yibba Boqal ñëpp maa leen di woo ci laamu ji waa Pokotaan waa Cekkeen xam nga di woo waa Fouta yëpp waa Liw waa Pare waa Seedo set bi dëkk wolof yëpp maa li cawet yëpp maa leen di woo ci laamu ji xam maa leen di woo bu baax a baax di laamu ji di leen wax ñu waalo képp kuy téye kurus maa lay talal sama loxo yi di la wax nga ñaanal ma yàlla may ma ndam ci kaw Gine bu Yoff jël bu set wecc waamul benn mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay
guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan